xaar ci ñoom par rapport ak engagement yi parce que ñoom ñoo ñu jiite tey dañuy naqaru d'abord parce que il faut le dire le ministre de la jeunesse tey bu taxawee moom mi nga xamante ni lu jëm ci wàllu construction citoyenne maanaam tabax ndaw ñi ba nga xamante ni dinañ fier ci appartenir ci Sénégal bi wala nu mu tudd promouvoir le volontariat maanaam fexe ba nga xam ne ndaw ñi dinañ fexe seen doole ñu jox ko seen réew ba réew mi mën a développer bu dee kooku noonu ñu ko dénk tey moom moo taxaw naan moom moo créé les marrons du feu ku ko dégg xam ne tàq-tàq la ñun soxlawuñu tàq-tàq di wax fii ñu taxaw que ni Pikine amul marron du feu Pikine ndaw yi am jom am fulla am fayda ñoom ñoo fi am donc ñun loolu du loo xamante ni dañ ciy taxaw te yooyu noonu ñoom ñooy indi jafe-jafe yi nga xamante ni donc ñoom ñooy am donc ñuy woo ñëpp moo xam ñu nekk ci opposition moo xam ñu nekk ci pouvoir opposition kenn mënu ko tere mu jouer rôle am parce que li mu bëgg mooy jël pouvoir bi mais nañ ko def dans les règles de l'art état kenn mënu ko empêcher aussi ñi nekk fii ci gouvernement bi ñu conserver le pouvoir loolu mooy charme jeu démocratique et je crois que loolu mën nañ ci dugg ci jàmm ak salaam bal du tàkk xeex du am dara du am te loolu vraiment ci la ñuy woo waa Pikine yëpp rawatina nag ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Pikine au delà appel bu ñu ciy lancé ñun ñii à travers ONG yi nga xamante ni ñi ngi liggéey ak ñoom am na ndaw yi ñu préparé pour ñu nekk ay observateurs maanaam di xool saytu élection yi donc war nañ leen ci dugal et au delà même préfet yeeg sous préfet yi woo nañ ñu ñun donc waxtaan ak ñun sous préfet yi woo nañ ñetti président arrondissement yëpp man mii le préfet de département woo na ma toog nañ waxtaan pour que ñu xool ndaw ñi nga xamante ni mën nañ leen a jël ñoom ñu jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ni donc ñi ngi koy def loolu dinañu permettre ñun ñu mën a tamit superviser waale le processus bu ko defee élection yi mën a jaar ci anam yu mu gën a leeree ba nga xamante ni daal bu ñu voté ba pare ki nga xamante ni moom la yàlla choisir mu nekk président au Sénégal ñun ñëpp ñu ànd ak moom wax ji jeex moo gën ñu nekk fi di xiiroo ak di ŋaañoo di utiliser jeunes yi di leen rey loolu moom ñun duñ ko seetaan bi ñuy liggéey wala ci marché yi waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu jàmm ci élection yi parce que xam nañ ne jàmm rek moom moo ñu jig te jàmm rek ci lañ mën a tabaxee dëkk bi